soxna si ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam. jàmm rek. alhamdulilah. man Marie Guignane Faye. Abid Adjassab. maa ngi ci juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar. lu jëm ci wàll bi nga xamante ni moo ñu fi indi tey ñu tax fi dox si moo di bari na lu nga xamante ni dinañ ko xamee góor mu jëm ci sàkkaraam ñu xamale ko ci tubaab naan ko sexe ñu gis ni am nga ci ak may ba xam loolee ñuy wax yow mi ñu seet si lu wér la te ba xam am na ñoo ci jot a jëflanteelam det ak fu mu jógee. man de affaire ngóor lay faj te bi ma ko jëlee doon la cosaan la su may waa jur moo ko yore woon ñu di ci faj ba ni ñu demee bi ñu demee fekkoon ma tukki ñu ne man maa war a jël ànd bi ma jëlee ànd bi ma topp ko ni ñu ko toppee woon yàlla def mu antu poj naa ci ñu bare. ñii ñëw lan lañ lay jàmbat ak naka la ñuy ñëwee ak lan ngay def ci ñoom. man dama leen di faj ñeenti fan bu fekkee ne ko sore la sore ñaari fan mun naa leen faj waaye man li ma leen di faje su ma leen fajee ba ñu mutal ñaari fan yooyu mbaa ñeenti fan yi bu mu leen fajee ba ñu mutal ma jox leen seen garab ñuy naan ñeenti fan aussi lañ koy naane kaas suba kaas ngoon ñu di ko def noonu ba ñu mutal 8 jours yi wala par ñaari fan yi bu ko defee nag ñu am la ñu am ndax góor am na ko boo yoree baag ci teen nga ne damay naan bu sa baag bi jotulee ndax denga naan déedéet doo naan looloo tax nag ma continuer ci jàpp ci ba tey ñu ngi nii di ñëw sax saa su nekk ñu ngi fi ñëw moo tax ma jàpp ci di dimbali seen di dimbali sama bopp. woy na yaay mbaar nuy naa leen woy na njoto si njaay nuy naa leen moom boo demee foofu dangay mesure danga koy natt ni nga toll boo xamee ne toll na noonu te jotul nga yokk boo ko yokkee bant bu ñu koy nattee sax mu nga fa yooyu yëpp ci paj bi la bokk boo nattee sa bopp nga natt li nga bëgg boo ko nattee nga xam ne li nga bëgg noonu nga tollule nga natt mesure boobu ngay natt boo ko nattee avec buy génn bu tolloog ni nga natte woon rek nga xam ne baax na waaye boo nattee lu ëpp doo ko ëppal de doo ëpp boo nattee dangay natt lu yem ku nekk dafa natt lu yem ci moom moo tax ndax dafa amoon ku natt lu ëpp ci moom mu ñëw ma ne ko wàññil li nga natt ëpp na mu ne moom xaalisam waaye bi mu ko nattee gis na la mu gis ñaari jabar la amoon kenn ki daw dem yoonam ngoog loolu la noonu laa ko jëlee ak ni ñu koy faje ak ni ñu koy doxee ak ni ñu koy defaree yëpp moo koy defar ngoog. est-ce que mus nga jot koo xamante ni li mu am bari na ba tax mu ni dafay wàññee wala mën nga ko wàññi wala déet. ah moom kay bu mu ko nattee danaa la woon li nga bëgg danga koy yemale doo ko ëpp doo ko def mu ëpp danga koy yemale ndax pour bañ mu ëpp waaw te balaa nga ko def naa la ko wax wàññil boo ko mënee wàññi nga wàññi soo mënee maa moom sama xaalis na may def ma defal la bi ma ko defalee nag mu jommi waaru teg ci ki mu jotaloon a am jaboot kooku moo des ci kër ga léegi ki nga xam ne ciit la woon moom itam dafa daw dem yoonam ngir loolu. est-ce que du am ngaañ ci ki nga xamante ni moom la ñu yokkal
ngóoram est-ce que du am benn jafe-jafe bu mu ko mën a jural après. loolu du am nda bu amoon kon bi ma ko commencé ba léegi kon am naa ci dégg-dégg ba ñu dekkalaare ko ci fi ma ko joxe woon amul moom daal xam naa ne danga xakkataay danga ree ba kontaan bu ma la fajee bu fekkee ne dugg nga ci paj bi doo ànd ak benn jigéen même boo abee jabar sax danga koy bàyyi ngay faju ba sa paj bi jeex nga soog a def li ngay def juróom-ñetti fan la waaw te nag loolu boo ko defee boo ànd ak jigéen rek booba yàqule nga doo ko am bëgg ko waaw waaye boo ko defee liñ la digal nga def ko bu soobee yàlla danga ko am. beneen laaj tamit xam naa ne dina xaw a jaaxal ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan di askan wi moo di buñ nee góor